ayca salaamaaleykum mbokki téléspectateur tey fii laa fëlee tey fii laa fëlee dama leen doon ñamal loolu rek sama avant première rek daal di dugg si def petite nuyoo asalaamaaleykum mbokki téléspectateur di seetaan seen télévision Jama TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ziar di leen baaluwaat ak bu baax a baax defe naa ne tabaski la ñu nekk ba léegi ndax tabaski 3 jours la mais dama si yokk benn jour mu daal di nekk 4 ma ziar ñëpp di baaluwaat ñëpp ak defe naa ne seen tabaski neex na ma gisaguma samay wàll si seen i xar yéen ñi nga xamante ne yéen a ma doon suivre jël ngeen seen i xar daal di koy lekk ngeen ko bàyyi ma man mer naa de ay ñu nuyu képp koo xamante ne actuellement yaa ngi jàkkaarloo ak ñun di ngi seetaan ñu ni leen bu baax a baax suñu mbokk internet yi nuyu nañu ñëpp ñi nga xamante ne aussi ñu ngi ñu seetaan ba d'extérieur ñu nuyu ñëpp képp koo xamante ne nee naa la banlieue partout dans le monde ñun ñuy seetaan ñu ngi ñuy ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla suñu tabaski bi ñu fekkee koy at yu bare si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di amaat mbégte bu baax a baax ak contentement teewaat si sama émission Mayna Show defe naa ne Mayna Show ñëpp la nee naa saa bu heure bi jotee ñëpp dañuy daal di bàyyi seen yitte toog daal di jàkkaarloog man di ma seetaan ma ziyaar leen bu baax a baax nuyu kilifa diine ak kilifa aada ziyaar ñu leen ñoom ñëpp ñaan yàlla bu baax a baax yàlla na yàlla gën a dëgëral yàlla ko fan wi daal di wéral cër bi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee naa saa bu ma tàmbalee damay daal di dugg si hôpitaux yi fekk ña fa nekk ñaa leen yàlla defal leen jàmm fëgg seeni bopp ba ngeen daal di delluwaat seen kanam njaboot ñoom ñëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziyaar aussi ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw ñaa leen baax a baax yàlla na leen caabi féete kanam yaa defal leen jàmm fa ñu nekk ñoom itam te buñ fa génnee yàlla buñ fa delluwaat si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar aussi ñi nga xamante ne moom mooy ñi jiitu ñu ziar leen bu baax a baax ñaanal leen yàlla yeesal njéggal ak yémmande si ñoom yàlla xari leen si àjjana gën a kawe ñu dee noonu def si àdduna bi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si nga xamante ne mooy sama papa sama xarit tonton Moussa ak nga xamante ne mooy suñu tante may mën a caam sama ndijaay docteur Diop ñu gën ko xam si Pape Diop ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp yàlla na yàlla yeesal njéggal ak yémmande si ñoom yàlla xëy leen àjjana ak bépp néewu jullit boo xamante ne yaa ngi fa si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Aïcha damay daal di génn foofu rek doxantu ndànk daal di nuyu sama yaay Diop Gana Tabara ma nuyu ko baax a baax jox ko wàcc waayam ñaanu ko yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér si barke Seydina Muhammad yàlla na toog ba fekkee suñu njariñ ñun ñëpp yàlla mën na ko yàlla na ko def daal di remercier aussi sama rakk yi nga xamante ne ñoom laa bàyyi sa kër gax sama njaboot ma ziar leen ñoom ñëpp bu baax a baax ñoom itam di leen baaluwaat ak bu baax a baax ziar sama yaay ñanga ak sama yaay dabasee ñu ziar leen bu baax a baax ñoom itam ñaan leen yàlla ñu may leen gudd fan gu ànd ak wér si barke Seydina Muhammad ñaana aussi nga xamante ne mooy sama yaay ak mère Soxna Tine maa ngi koy ziar baax a baax ziar aussi bàjjen grand-mère ak Maxadi ak Mariama ñu ziar leen bu baax a baax bàjjenu xale yu baax yooyu nga xamante ne leen la ñuy def si ñoom ma ziar leen bu baax a baax ziar seen papa yu ndaw yi nekk sa kër ga ziar ñëpp nee naa saabu émission bi tàmbali rek dañuy daal di toog jàkkaarloo ak man ziar naa leen ñoom ñëpp di leen jox seen wàcc waay di leen wax ne nag man instant bi damaa mer ndaxte dama am ñu ma àndaloon sama émission ànd ak ñoom tabaski ñu nekk di woote ma leen ñu leen jox ay gagnant man woote nañ boobu ba léegi mais tabaski bi mu commencé bi mu tàmbalee ba léegi tabaski des na teel a def tabaski des ñaata jours 4 jours wala 3 jours ba léegi gisuma mbuus bu ne may naa moo ko moom comme aw ma xar kay joxulee ma ndawal amul problème ay ca mi ngi noonu ma ziar ñëpp actuellement ñi nga xamante ne mooy suñu mbokk internet suñu live Facebook ak aussi suñu live YouTube ñëpp a ngi si di seetaan ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ñoom ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm bu baax a baax si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay ka damay daal di nuyoo waat sax laay wax ndax gis ngeen li ma tijjee moom laa daal di tàmbaliwaat rek ñu daal di koy reprendre daal di koy jëlaat xam nga da ngeen tàmm Mayna Show bu dara amee mu leen defal yu neex yooyu il faut ñu daal di koy dàbbali ma daal di ko may képp koo xamante ne fan si Viviane nga tey dafa am lu tax ma jël Viviane ma may ko ki nga xamante ne moo ma ko ñaan may naa ko bu baax a baax may ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre ak foo mën ci nekk di safoo Viviane Ndour rek may nañ la ko bu baax a baax ay ci régi bu baaxee nga daal di nga mayaat ma Viviane bi ma daal di koy yàggaaye tuuti rek si biir Mayna Show seen numéro téléphone mi ngi noonu man ngeen participer à tout moment si 78 116 82 32 ngeen daal di dugg si biir Mayna Show ñu daal di waxtaan ngeen daal di baalante ak bu baax a baax nee naa instant bii nii gaa yaa ngi si Facebook bi waaw Wakaam maa ngi di ziar bu baax a baax karle ma si li nga xamante ne moom mooy Facebook bi ku ma gisul si télé bi rek dama ka si Facebook bi ngeen dugg fa rek mu gën a neex mbaa ngeen dugg si YouTube bi def lu leen saf yéen a ma gën a xam ñoo far ay ca ñu daal dem jël li nga xamante ne moom mooy Viviane bi daal di jël si léegi si plateau bi
Aïcha mi ngi noonu dañuy daal di jéem rek ndax ñun mënuñu dara dañuy jéem rek jéem a mën a fecc xam nga man dañ may tooñ benn clé rek laa am mooy clé bi lii rek laa mën sànni la ko rek Aïcha mi ngi noonu defe naa ne bëgg ngeen bu baax a baax xam ngeen luñ la Mayna Show xam ngeen dafa war a yëngu dafa war a neex ba tax na lépp lu ma mën rek dinaa jéem nag mënuma fecc mais foo may jéem des fois damay génne ay clé yu yàgg yoo xamante ne depuis 1990 la wala 91 ma génne ko di ko fecc xam ngeen itam day na waar may di ziar bu baax a baax maa ngi gis aussi ñi nga xamante ne mooy suñu mbokk internet yi ñoom ñu ngi daal di ñoom tamit di def seen participation waa YouTube bi aussi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waa Facebook bi aussi même chose macha allah ñu ngi ziar ñëpp képp koo xamante ne actuellement yaa ngi toog di ngi seetaan nag ziar leen la bu baax a baax jox la sa wàccuwaay nee naa temps yi dama am ñaari xarit yu bees te nag man il faut ñu xoolaat ma ndax man il faut ñu xoolaat ma des fois ma jàpp Mara bañ leen wala ma sànni ko jël keneen damay daal di nuyu sama ñaari xarit yu bees yi nga xamante ne léegi man ñoom laa am ñoom lay àndal xam nga des fois ma ne xarit yu bees ak yaakaar ne ay man nag yaa daf ma jagleel ay góor man ñi may àndal ay góor lañ man léegi ko ma dem àndax jigéen ñi waaye góor ñi lay àndal day na waar maa ngi ziar sama ñaari ñi nga xamante ne ñoom laa jël léegi bi ma leen jëlee léegi defe naa ñaata fan la def sax pourtant xawul yàgg noonu de compté konte yàggul de maa ngi lay ziar bu baax a baax ziar aussi Baye Serigne Gaye delloo moom mi ngi ba cité avion maa ngi koy ziar bu baax a baax moo waa cité avion yëpp di nuyu ki nga xamante ne moom mooy konte nuyu ko bu baax a baax moo waa CNN lu ko CNN bi man xam nga xaw ma wakaam fen muy Y ba waa Y ba la nekk maa ngi koy ziar bu baax a baax ziar waa Y ba yëpp nee naa wakaam fu ruq nekk rek dugg naa fa ziar la bu baax a baax jox la sa wàcc waay waa Mbul waa Sinthiou waa fële Mérina nuyu tonton Moussa bu baax a baax nuyu tata Nogay bu baax a baax nee naa man tonton Moussa aw ma fayam toujours dama koy daal di wax moom aw ma fayam nee naa lépp loo xamante ne nekk na si man rek moom moo ko si def xam nga tey su ma taxawee ni def sama émission wala may wax si télé normal rek moom moo ma ko formé moo ko forgé si man ba tax tey yàlla dimbali ma mi ngi noonu rek mu daal di demee nii maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàccu waayam di ko ñaanal moom tam yàlla bu baax a baax yal na yàlla gën a guddal fanam yàlla ubbi ko buntu wërsëg yëpp yàlla mu fekkee suñuy njariñ ñun ñëpp nag ñun ñëpp doomam yeex samay doomax man mi yeex sama yeneen doom yi di war a ñëwaat tax ñoom doomi Mara yeex ñëpp ay co mi ngi noonu damay daal di ziar ki nga xamante ne moom mooy Ablaye Sow nee na je suis fière de vous je vous regarde depuis Côte d'Ivoire Abdoulaye Sow maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah moom nee na mu ngi seetaan depuis Côte d'Ivoire ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox waa ci waa nuyu waa Côte d'Ivoire ñoom ñëpp nuyu aussi waa Mauritanie du leen fàtte benn yoon ndax nee naa la fépp foo dem si àdduna bi rek boo leen jàppee seen télévision Jama TV di ngeen ko am kon nag di ngeen ma mën a suivre chaque jour du lundi au vendredi képp koo xamante ne yaa ngi bëggee Mayna Show rek nga daal di jàpp lundi ba vendredi 16h jëm 18h30 ñu daal di bégalante bu baax a baax ku nekk daal di si gis boppam ma jógee Mauritanie dem ba fi nga xamante ne moom mooy Bamako nuyu waa Bamako yëpp bàyyi ma kenn nuyu ki nga xamante ne moom mooy Daouda chéri Chéri Daba ma nuyu ko bu baax a baax nuyu ñoom daadu beneen bu ndaw nuyu ñoom Baykara ñoom ñëpp nee naa waa Mali képp koo xamante ne xàmmee nga ma rek maa ngi lay ziar bu baax a baax nuyu ñoom taamat leen ñoom ñëpp olof yi nekk ba Mali yëpp maa ngi lay ziar bu baax a baax nuyu waa Mali yëpp nebike bu folike bébé Bamako be nebika fee ko jugo macha allah maa ngi nuyu ñëpp di leen wax ne bëgg naa leen yéen ñëpp bàyyi ma kenn macha allah di ziar képp koo xamante ne yaa ngi toog di ñu suivre dem naa aussi ba fi nga xamante ne moom mooy France nuyu sama tata Ndeye Rama ma nuyu ko bu baax a baax nuyu waa Canada nuyu tonton Ousmane Diagne nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy tonton Omar Ngada Ndoye mu ngi ba États-Unis moom en même temps dañuy suivre si fi nga xamante ne moom mooy si télévision dama koy capturer sax di ma ko yónnee ne maa ngi lay suivre maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax ziar waa Dakar Plateau Medina Fass Colobane xaar yàlla ay Pikine Yaraax Yembal Kër Massar Route de Boune Pout te ne woon naa yooyu duma ko wax mais il faut ma siy jaar ndax ñoom tam leen si la ñu bokk il faut ma di leen di béggee bu baax a baax bégge naa ñëpp ay ca dañoo jóge si tabaski nag ku ne xam ne ne tabaski gars yi dañuy jël seeni dañuy toog di noppaleku instant bi ñu seeni salon ñee ngi fii kenn liggéeyagul instant maa mayee faire une semaine tant que sama émission jeexoo ba kenn bougé xanaa loolu neex na
ay ca mi ngi noonu damay daal di wax ni rek dem leen ngeen jàpp seen télévision ngeen daal di toog jàkkaarloo ak Mayna Show. Mayna Show du yomb dinaa leen lépp loo xamante ne bëgg ngeen ko rek dinaa leen ko defal fii te am na aussi lu am loo xamante ne nii nee naa leen saa boo leen xewlee lu mënti doom barki dee moo njaay laa dem fi nga xamante ne moom mooy Papa Gueye def ngoyaanam bu baax fële sa MCU ba ma ziyaaka bu baax a baax moom Gueye Ndiora nee naa la yow loo def lu baaxul loo defa gën loo deful Gueye Ndiora maa wax lii ma ziyaaka bu baax a baax moo ko waa mouvement yoon bi yëpp ñu ziyaar leen ndaxte bi mu amee bésam xelam demul ci kenn gudu si man mu daal di may woo rek ñu daal di ñëw defal ko li nga xamante ne moom la amoon muy ngoyaanam nee naa képp koo xamante ne am nga événement bëgg mu feeñ bëgg àddina yëpp seetaan ko da ngay oo ki nga xamante ne moom mooy Jama TV ñu daal di ñëw ba fa nga nekk jëlal la ko muy tànn beer di simb ku bëgg mu siiw simb Souleymane dégg naa yaa ngi waaj simb muy simb di tànn beer di nu mu tudd ay fuural est-ce que yooyu mu ngi am ba léegi Mara man damaa yàgg ay fuural yu kenn xamul laay wax yooyu nag bu amee képp koo xamante ne bëgg nga mu fës rek danga may daal di woo si numéro bi nga xamante ne moom mooy seen bas écran di 78 116 82 32 ma daal di ñëw ba foofu ànd ak sama caméraman bu baax bi nga xamante ne moom dara du ko rëcc lu ne lay jël commencé fii ma xool waaw kay Masaalikul Jinaan moo jaar si dàll yi waaw kay foofa daal di toj maa la wax lii jinne caméraman baa ngi noonu ay ki nga xamante ne aussi moom mooy Baye Souley borom PS shop moom itam macha allah muy daal di jàpp si samay liggéey bu baax a baax gis ngeen tey la man noir blanc noir si suuf blanc si kaw Baye Souley fa jaar nee naa moom mooy PS shop mu ngi fi nga xamante ne mooy en face école 1 Baye Souley bi mu commencé man ba léegi macha allah bàyyiwul li nga xamante ne moom mooy jàppale bi maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko wax ne que mu ngi nekk fële en face école Mamel les Mamel bu Guy Soor boo fa demee rek di nga fa fekk PS shop mu daal di la defal li nga bëgg. damay daal di defaat tuuti sigi ndaxte moom dafa xaw a ëmp malaat ndax xam naa ne lii bee ko jàpp kii bee ko jàpp nu mu tudd ndawal li moo ko mbëkk xam nga nag ñun nag jour tabaski nag wax dëgg yàlla suñu tabaski man de ren xaw ma lu ma tabaski ren si ñii tabaski lakk seen ndawal def ba baax ngi topp tëkk bi di taxawaalu rek max moom ne dafa xaw a kii moo tax tey moom day xaw a doy waar maa ngi ko ziar baax a baax moom tamit di ko jox wàcc waaye moom Mara nee naa saa bu sama émission yi ko tere daay toog jël ay caméra waam di ko defee ni ma ko bëggee bu tëddee na la dañ koy yee ay ca mi ngi noonu damay daal di ziar ñi nga xamante ne moom mooy waa mbedd bu mag ba ma ziar leen bu baax a baax di wax ne aussi na ñëpp bàyyi xel que si ne ASC Guy Soor dafay waaj lu rëy waa ASC bi seen 24 heures dañ koy waaj samedi incha allah ak dimanche la ñu ngi koy defee Guy Soor beneen bi nekkee géej ñu ngi koy yëgal ñëpp képp koo xamante ne rek yaa ngi Guy Soor ak foo mënti nekk ak ñi nga xamante ne aussi ñu ñuy suivre ak fu ñu mënti nekk rek ñu ngi leen di wax ne nañ waaj li nga xamante ne moom mooy 24 heures ASC Guy Soor di ko defee fële sa Guy Soor macha allah nee naa événement bi dafa ëmb lu bëri lépp li nga xamante ne rek am nañ ko fi dañ koy daal dimbali aussi ñi nga xamante ne moom mooy ASC bi nee naa aussi am na ñoo xamante ne ñu si bëri ñoo ngi fi dañ fi nekkoon fekkee ñu ko ñu ñaan leen baax a baax yal na yàlla yeesal njéggal ak yémande si ñoom di ñaan yàlla ñun ñu ko fekkee yaa defal ñu jàmm ñu koy yàgg di teewee di yàgg di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon fekkee te fekkee ñu ko di wax ñëpp nañ waaj nee naa waa Guy Soor lu ñu xewle lu nekk du yomb ñëpp dañ koy waaj ndax ñun dañoo mën événement waa Guy Soor ñoo mën événement maa leen wax lii ku ko weddi rek duggal Guy Soor nga laajte même boo taxawee feneen fu dugg Guy Soor sax boo ne Guy Soor rek dañu lay daal di laaj mooy fan mooy en face gendarmerie Wakaam may leen foofu la falaa dëkk waaw ragal du wax maa ngi ni mu ngi noonu yéen a ngi koy gis seen écran muy ASC Guy Soor mu ngi noonu ngeen di ko waajandoo yéen ñëpp képp koo xamante ne bëgg nga si teew rek nga daal di ñëw ñu daal di defar ba mu baax li fay xew dina bëri am na ay marraine ki nga xamante ne moom mooy umpaañ Lisa Diouf mu baax mi moom tam si marraine yi la bokk ñoom yaa ayta ak suñu jaraaf bi suñu monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye moom tam si la bokk ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox waa ci waayam di ko ñaanal yàlla moom tam yal na yan bi woyof lool Gueye Ndiora nee naa yow dañ lay ñaanal rek gudd fan gu ànd ak wér macha allah di la ñaanal liggéey bi egg ak jàmm nga eggali ko ak jàmm ak salaam ak sa sago yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii moo fi nekk adduna da ngay liggéey da ngay nekk il faut mu am ay parparloo loolu day am si liggéey mais dañ ko defee si defin bu rafet
par rapport loolu day am mais il faut que defin bi rafet ndaxte bu defin bi rafetul rek day daal di nduru leneen te gis nga ñun Wakaam macha allah yàlla daf ñoo jagleel lu baax jagleel ñu loo xamante ne nii kenn mënatu ko wax parce que tey jii lu nekk ñu ngi koy dégg si yeneen dëkk yi lu nekk ñu ngi koy dégg si yeneen quartier yi mais ñun moom suñu borom daf ñoo suturaal dimbali ñu ndax xam na ne suñu Wakaam loolu xaju fi ñëpp dañoo booloo rek doon benn nekk wenn say dañuy xàcceendoo di dóorandoo bu ko defee lépp mën a baax maa ngi nuyu sama yaay tata Bintu Silla maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di la jox sa wàcci waay nee na très joli macha allah baal ma ak maa fi adoré borom xolu jamaa bi macha allah yéen nee naa yéen kenn du yéen si man ndax bu doon boon yéen tey man du ma toog di def émission ngeen jël seen temps jël seeni connexion di bind seeni message loxo sax bind bu yàggee say loxo day metti te yéen doo leen tokki benn yoon chaque jour yéen a ngi ak man maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàcci waay maa ngi nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Moustapha Kanté maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam mu ngi si live Facebook bi moom tamit di daal di participer nuyu waale Ablaye Sow moom tam bu baax a baax moom mu ngi ba Côte d'Ivoire ñu nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi si YouTube bi en même temps di leen ziar bu baax a baax di leen jox seen wàcci waay daal di dawaat régie rek daal di jëli li nga xamante ne moom mooy sama deuxième clip régie bu baaxee rek ma daal di jël sama deuxième clip waaw kay ñi daal di bégalante rek nga may naa show la warul yomb te waru bëri wax dañoo war di yëngu dafa war di show di show fu mu toll moo taxit seen numéro téléphone nag mu ngi noonu seen bas écran tey nag xam naa ne waa Wakaam bi duñ si jot macha allah nee naa leen ngeen kar ko si Facebook bi rek wala si YouTube bi ndax tey suñu chaîne bi dafa xaw a dem rek laay mën a wax mais di ngeen ko amaat suba incha allah di wax aussi waa benn tali maa ngi leen di nuyu bu baax a baax waa ñaari tali waa Pikine waa Yëmbal allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam. maa fi chérie na nga def. ça va bien ta Bintu. yaa ngi si jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax. naka tabaski bi. alhamdulilah ça s'est bien passé alhamdulilah. baal ma àq ma naka baal ma àq. baal naa la baal ma. yàlla wala jéggal. amiin yaa rabbi. yàlla yokk xéwal yi. amiin si la. mais le wér mais le gudd fan. amiin yaa rabbi. suturaal képp mboom jullit. amiin yaa rabbi amiin ñu bokk ko kontaan naa si yow trop. maa leen gën a kontaan maa leen gën a kontaan macha allah. maa lay encouragé bu baax a baax. merci beaucoup jërëjëf. léppay baax incha allah kontaan naa bu baax si yow. macha allah nekk si jàmm. incha allah. merci beaucoup. ok merci beaucoup ta Bintu. Aïcha kontaan ci moom rek moom laa doon wax léegi pareegu ma sax mu ngi daal di def appel maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar moom tamit te di leen wax ne samay cadeau day continuer pareegu ma yee man lu ma commencé du pare si lu baax su ma commencé dara man du ma arrêté ndax man dama bëgg joxe sama xol dama bëgg joxe damay wax ne instant bii nii à partir de lundi laay waxaat incha allah képp koo xamante ne rek yaa ngi suivre ngeen di woote aussi ndaxte cadeau yi mu ngi ñëwaat à partir du lundi incha allah di ngeen gisaat fii seen table ay cadeau yu amul fenn yu am solo yu am maanaa li fi amoon dina fi amaat lu ko raw dafi amaat ndax nee naa leen man dama bëgg di leen bégal tout le temps ngeen di bég mais ne bu leen xaar ba cadeau yi ñëw nag ngeen di woote man du ma d'accord loolu moom bu amee moom li ma defoon rek laay def damay daal di tànn ñi nga xamante ne ñoo ëpp lu ñu woote rek ma daal di leen jox samay cadeau bi yoon incha allah dinañ am lu nekk si kaw table bi bu leen di jotee bu sooba yàlla di ngeen gis table bi li muy yànjee lu nekk dina fi tegu te dina fees del nag maa leen wax lii man maye rek laay def joxe rek joxe cadeau rek laay def macha allah si boo leen di woote rek incha allah di ngeen am lépp li nga xamante ne bëgg ngeen ko tey lee fi nekk gis ngeen ko sama kii bi may jékki-jékki di tàng il faut que may xaw a laal nii yéen a ma gën a xam mais daal na ngeen di woote boo leen wootee rek incha allah lépp loo xamante ne cadeau la fii si table bi rek di ngeen ko am nee naa leen lundi bu sooba yàlla lépp loo xamante ne soxla ngeen ko dinaa ko indiwaat lundi table bi dina jax lundi fii dafay neex lundi moom bu sooba yàlla teel leen a pare teel a toog 17h fekk leen seen kanam écran ngeen toog jàkkaarloo ak man ma di leen bégal di leen may ay cadeau xanaa loolu neex na ay ci régie bu baaxee rek ma daal di jëli li nga xamante ne rek moom nga may jox muy sama deuxième clip je pense que ne Youssou Ndour la bu dee Youssou Ndour la rek nga daal di ma koy jox ma daal di jël Youssou Ndour bi daal di ko may képp koo xamante ne yaay fan si Youssou Ndour ma may la ko bu baax a baax di la ko ziyaare bu baax a baax di ko ñaanal moom tamit yàlla gën a guddal fanam may ko lépp lu mu bëgg si barki Seydina Mouhamed nee naa moom Youssou Ndour planète bi yëpp la moom ñëpp ko boole bëgg non Ibra Naajo laa jël régie
bu baaxee nga kale ma Ibro Naajo bi bu ko defee ma daal di jël Ibro Naajo bi may ko suñu waa kër ndax xale yi dañoo bëgg Ibro Naajo ma may leen ko bu baax a baax may ko waa Parcelles ñëpp bàyyi ma kenn waa Parcelles Assainies 1 ba 26 bàyyi ma kenn képp koo xamante ne yaa ngi toog di jàkkaarloo ak man rek maa la koy may ko aussi waa Bentali waa Pikine waa Guédiawaye waa Kër Massar waa Yaraax may naa ko ñëpp képp koo xamante ne bëgg nga si rek da ngay daal di woot da nga koy daal di jël maa ngi si ASC Guy Soor bi ñoom itam dañuy def seen 24 heures maa ngi koy wax léegi nii zone 5 tamit ñoom tamit dañuy def seen nawetaan zone 5 day programme yi senior dimanche 17 juillet 2022 16h Guy Soor Djibo ñooy daal di daje zone 5 ba léegi nawetaan samedi 16 juillet cadet yi ñooy daje Jikko ak Thielé 17h ay ñu daal di koy wàcc rek demandoo si jàmm mooy li may wax toujours nee naa Wakaam jàmm rek moo fi xaj Wakaam jàmm rek parce que ñun ñëpp benn lañ Guy Soor Bul Taklu Jibbo jàppoo lépp benn la nee naa la koo xamante ne yaa ngi Guy Soor yaa ngi joué Jibbo di joué Jikko di joué fële nu mu tudd jàkkaarloo di joué feneen ak feneen dañoo tas ku nekk rek quartier bu nekk doomu équipe bi mi ngi fa di football si beneen équipe kon nag nañ ko rafetal def ko si jàmm def ko si fair play ndax ñun jàmm rek moo xaj suñu biir jàmm rek moo fi xaj damay daal di dem régie léegi jëlaat li nga xamante ne moom Ibro Naajo bi bu ñu ñëwee léegi rek daal di continuer li nga xamante ne ci lañ nekkoon ndax lu am solo la jàmm daal si la lépp xaj nañ koy ñaan si jàmm di ko def si fair play incha allah ay ci régie dégg macha allah ki nga xamante ne moom mooy Ibro Naajo nee naa moom tam mu nekk xale nekk di bay waaram si li nga xamante ne moom mooy musique ñu koy ñaanal bu baax a baax yàlla gën a wér baat bi yàlla defal ko jàmm carrière bu gudd may ko wér ak gudd fan si barki Seydina Muhammad nee naa képp kuy wax ku nekk mbaa ngay woy mbaa ngay def leneen rek da ngay daal di ñaan baat bi wér ndax bu baat bi wérul doo mën a way baat bi wérul doo mën a wax baat bi wérul doo mën a def leen comme sama genre gi ñu ñaanal yàlla rek baat bi di gën di wér si barki Seydi daa xamee te macha allah si dama nekkoon léegi ba léegi mooy nawetaan yi nga xamante ne moom la zone 5 di defaat may ñaax suñu mbokku ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk muy Wakaam di Parcelles nee naa fépp foo xamante ne rek nawetaan daf fay am ñu joué ko si fair play defee ko si jàmm ndax jàmm si la lépp xaj ñun ñëpp ñoo bokk dëkk defe naa ne bu Guy Soor gañee day mel ni Sinthiou gañe na bu Sinthiou gañee day mel ni fële Mbul gañe na kon nañ ko defee noonu jàppee ko noonu ku suñ borom jox ndam rek nga xam ne kookoo waroon am ndam mais daal nañ ko def si fair play defee ko si jàmm bañ a xeex bañ a xuloo bañ a sànninte xeer ndax li nga fi tey li ma la wax toujours nee naa mën nga dajee nit ki tey ngeen nekk di jouer match tey sama rakk jóge Guy Soor rakku Mara jóge Mérina ñu dem dage xam nga ñaari nit yooyu déjà li leen liyee pay dafa neex loolu du ko yàq kon buggu leen mu yàqu kon bu leen nekk di sànnante ay xeer ak yooyu billaay dëgg la billaay ñaari xarit sax loolu yàq na seen diggante yàlla xam na ko ñaari xarit ñoo xamante ne ay meilleurs amis lañ di ànd bu ñu nekkee xale ba léegi nawetaan yàq na seen diggante ndax ay wax yu sew xuloo fii jàppal bàyyi ndax ay football li nga xamante ne dafay jeex après ku nekk dem doxi sa soxla jarul kenn du fi ñaawoo man de sànni ma xeer sànni lu ma yebalu ma kuy sànni xeer yebalu ma kuy xuloo ndax bu dee man rek la moom show rek happiness xaw ma yooyu yàlla xam na ko nañ ko defee si jàmm ba léegi waajur yi bu ñu seen doomi di génn nañu mel ni ñuy yeb seet ndax jar na ko xale il faut ñuy wax ak ñoom des fois ñenn ñi sama genre gi dañoo gaaw a gis seen bopp dañuy dem match ñu gagné seen équipe wala ñu laal leen fi laal bu ndaw rek ñu indi fa xeex bu dul jeex ba ñeneen leneen ak leneen di si juddu te loolu jaru ko nañ ko def daal si fair play def ko ndànk ànd si jàmm egg si jàmm joué ko si jàmm ñibbisi si jàmm. salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi sant tur bi ak foo ñuy woowee. man maa ngi tudd Khalilou di la wooyee Bentali. Bentali Khalilou maa ngi lay ziar. yaa am jàmm maa ngi sant bu baax yow nag. baarikal naka liggéey bi. ça va ñu ngi si jàmm ñu ngi sant bu baax. waa jamaa yëpp ñoo leen di siyaar di leen sant yàlla na jàmm yàlla yàgg ci yéen. amiin yaa rabbi amiin ñu bokk ñun ñëpp. incha allah soobee yàlla. kontaan naa si yéen waa Bentali. waaw kontaan nañ bilaay. naka tabaski bi ça s'est bien passé. waaw gis nga yàlla matal na lépp jàll loolu lépp kay wala. alhamdulilah déwéniti baale ma àkk.
baa ñu ak yow amaloo kenn ak. déggal ak ñu moom. ak dafa sew. wallaahi. dëgg la yàlla ngi yàlla boole baa ñu fekkee ay déwén yu bari macha allah. fekkee waa fay déwéni. amiin yaa rabbi yàlla guddal fan wi wéral cër yi. amiin yokk wërsëgee sutura si lépp macha allah. amiin incha allah kontaan naa si yéen bu baax a baax. kontaan naa dama leen doon nemmeeku rek. dëgg la maa ngi ziar bu baax a baax di la jaajëfal. jërëjëf maa ngi bëggoon benn son pakoti. pakoti ah. waaw. incha allah bu ñu paree léegi dinañ la génneel son pakoti bi dinaa la ko jox bu soobee yàlla. incha allah incha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf soxna. merci beaucoup. Aïcha mu ngi noonu comme ni ma ko waxee rek nee naa maa ngi nuyu waa benn tali yëpp waa ñaari tali ñoom ñëpp nuyu naa leen bu baax a baax nuyu aussi waa Sacré Cœur 1 ba 20 ba lan 1 ba lan ndaroon naa fa 1 ba 26 daal nga man moom parcelle jàpp naa ne 1 ba 22 benn 1 ba 26 la parcelle kon benn tali 1 ba 26 maa ngi di nuyu Sacré Cœur 1 ba 26 maa ko def nii ziar naa leen bu baax a baax di am contentement bu baax a baax di wax rek ne fi ma nekkoon dafa am solo muy waa benn tali waa ñaari tali waa Pikine tali bu mag tali bu bees yéen ñëpp maa ngi leen di ñaan que ne nawetaan yi di ñëw ñu demee si ak xel ñu defee ko si jàmm ndaxte comme ni ngeen ko gisee football dafa xaw a doy waar te ñenn ñi dafa am ñoo xamante ne mën nañ toog seeni kër ndax seetaan fa match bi sama genre gi moom war ñoo dem terrain moom wax dëgg yàlla maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ziar ñoom ñëpp daal di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Mia Diouf Diagne moom tamit mu ngi ba Italie maa ngi koy nuyu bu baax a baax nee na macha allah déwénati baal ma ak may naa ana Moussa ziar naa ko Aïcha mu ngi noonu ñu ngi lay ziar bu baax a baax Mia ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay tonton Moussa mu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay di la baalu àq bu baax a baax yow tamit di la ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér ñu feete koy at yu baree bari si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Mia am na li ñu waxante woon nag gisaguma ko ba léegi nee woon naa nga yónnee billet ma ñëw defaral la ongle ak cils léegi mën naa nga ma yónnee man su ma ñëwee foofu naa la ko defaral Aïcha Ousmane Kandé moom tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah nee na c'est bien merci beaucoup maa ngi lay ziar aussi suñu mbokk yi nga xamante ne ñu ngi live YouTube parce que instant bi Facebook laa nekk defe naa YouTube bi dama bëgg ku ma ko gérer foofu comme ça may am commentaire yi nuyu aussi sama xarit sama doomu ndey ki ne Maka Chéri Omar Diagne maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam mu ngi ba Italie di ko ziar di ko baalu ak baal naa ko ñaan yàlla boolu mais ñu fekkee at yu baree bari ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de toute façon daal waa gisoo ñu ngi leen di woo seen 24 heures bi nga xamante ne moom la ñuy am incha allah ne ko ñëpp teewe ngeen daal di koy xaar surprise rek la dañ koy daal di defee surprise 48 heures man ñaata laa wax sax 24 heures xam est-ce que nit la 48 heures la 48 heures mooy ñaata jour 2 jours waaw xam nga tooguma ban jànguma école j'ai pas fait les bancs mi ngi noonu 48 heures la moom la waa Guissot di def samedi la ak dimanche la wax 24 heures 48 heures waaw kon 48 heures la man de li ma lekkul ndawal moo ma jàpp xam nga lool man daa lekk ma ndawal mbuus bi dama ko gis ma ne la jaaxale ma Assane Fall maa ngi lay nuyu bu baax a baax macha allah borom HLM borom parcelle unité 12 maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom Assane Fall borom global textile taalibe Baye Karim bi ki nga xamante dafa bëgg sëñ Muntaxa Mbàkke ba mu jeex ñu bëggandoo ko ñun ñëpp di xaar nag incha allah que ne suñu caméra dina dem suñu micro dina dem incha allah rabbi yàlla ni la ko dogalee Jama TV yàlla lépp di leer lépp di neex macha allah yàlla mën na ko yàlla na ko def Assane ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ndax moom ku baax la wax dëgg yàlla këram boo fa demee daf lay teral ba nga tedd doo nga dalay toog des fois dalay jox nga lekk ba doo mën a sax bouger Assane loolu baaxul lekk wàññi loolu baaxul ko defee butigam sax noonu la lay def dalay teg di la jox ay boisson di la jox ay lekk ngay lekk di naan rek te loolu tam baaxul nag bu yàggee ma def fa dëkkuwaay de Aïcha mi ngi noonu maa ngi koy ziar bu baax a baax moom Assane Fall borom global textile di ko nuyu bu baax di nuyu ñaari soxnaam bu baax a baax nuyu ki nga xamante ne nag moom mooy Serigne Fallou ndax moom lañ fekkee Serigne Fallou mu ndaw ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko ñaanal yàlla def ko mag bu am ñam yàlla bàyyi ko ay waajuram mu màgg ba ñu fekkee ñoom itam seen i njariñ si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Aïcha mi ngi noonu Mariwan maa ngi koy nuyu bu baax a baax chéri waaw jàppal waay chéri sama bàjjen bi jëkkër ji fàtte naa ko nii ay Sidi Sow
mari woon seeni Sidi Sow maa ngi leen nuyu bu baax a baax nuyu ñoom Binta ñoom ñëpp ñooy ñoom jaare madame Ndoye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu sama waa kër bàjjen yi yëpp bàyyi ma kenn muy waa kër ngëyeen bi nekk fii ak ngëyeen bi nekk taklo nuyu naa leen bu baax a baax ñoom ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàcc waay di leen ñaanal jàmm baa leen ak aussi si li nga xamante ne moom mooy tabaski bi ngi jógee ay ci régie bu baaxee ma daal di dawaat ndax temps yi instant bi man kiiwu ma lekkuma ndawal daal tabaskiwu ma daal maanaam waaw tabaskiwu ma li ma war a lekk si ndawal lekkuma ko moo tax instant bi mënuma wax sax waaw Aïcha nee na pakoti bi baax na bu pakoti bi baaxee rek ñu daal di koy jël léegi ñu may ko waa benn tali yëpp macha allah nee naa bàyyi ñu kenn képp koo xamante ne yaa ngi ñuy bégg rek may la ka ñu leen pakoti bi léegi ñëwaat si plateau bi defaat dañ daan def foofa taj macha allah ki nga xamante ne moom mooy pakoti ñu ngi koy ziar ñu ngi ziar ki nga xamante ne moom moo ko fi ñaan bu baax a baax di ko may di ko ñaanal moom itam bu baax a baax yàlla na suuf woyof si kawam macha allah moom itam mu nekkoon ku am jom ku doon bay waaram di def loo xamante ne kenn du ko fàtte ndax li way yi mu fi way kenn fàttewu ko defe naa ne ba léegi way yaa ngi gën di ñu koy déglu gis nga li nga xamante ne moom lañ fi teg léegi muy lu am solo ndax comme lu mu way xam nga xel day fattu te man damaa gaaw a fàtte sama sang dañuy dugg taxi baa ngi dugg kalandoo bàyyi fa seen i bagage mbaa ñu bàyyi fa seen xaalis wala ñu bàyyi fa seen téléphone alors que après da ngay suivi sax mais doo am après sax li nga bëgg da ngay woote ñu lay coupé comme ni mu ko waxee wala nga woote sax doo jot baa nga jël numéro taxi bi woote ñu convoqué ba mu ñëw ñu ne dama coon dara sama oto ñu ne la nekku fi gisuñu ko te alors que des fois sax nit dina fàtte dara si oto bu toogee si ginnaaw dina fa bàyyi bagage am chauffeur bi nga xamante ne mooy dawal des fois du si xam dara du si yëg dara nit tey ñëw arrêté waa oto bi dugg fekk fa la mu nekk àndax moom wàcc waaleex moom loolu yëpp am na barke yàlla loolu Dakar non ñun moom macha allah dañuy ñaan yàlla rek yàlla gën ñu sutura defal ñu jàmm bu baax a baax mais ñun tam mën nañ bàyyi xel bu baax a baax si loolu kër xam ne yëfu jàmbur du yof alalu jàmbur du alal alalu jàmbur du alal li gën mooy que nga yor sa alalu bopp pare jël yëfu jàmbur aussi du yof ndaxte wóorul man nga jëli fu jàmbur tey yàlla borom am si ko metti torop def la loo xamante ne nii moom maa day taali kenn du ko wax wala nga continuer di def loolu toujours wala leneen fekkala si te jaru ko àdduna boo fi nekkee da ngay doylu li la suñu borom jox nga daal di koy doyloo sandek ko bu baax a baax te xam ne am na ñoo tane am na ñoo xamante ne tey yaa ngi naan café fukki dërëm ak sukkar juróom am na ñoo xamante ne bu ñu xëyee amuñu sax café sukkar kese la ñuy am te dañ koy def si ndox noonu daal di koy naan doylu rek moo fi nekk ñeneen ñi bu ñu xëyee duñu am lu ñu toggee añ ñànkatang la ñuy defar xorom ko def si jimboo ba mu saf lekk ba suur ñi dañ koy boole diwtiir ñi di ko lekkee noonu ñi di jël soom bi di ko togg ñi di togg leneen mu ngi noonu mooy loolu lépp si doyul la bokk nit ki man di nga la suñu borom jox doyloo ko te xam ne boo ko lekkee ba suur ki giix ginaar gi ak ki giix li nga xamante ne moom mooy ceeb bi kenn du ko xàmmee giix rek la giix rek la du leneen ay ca mi ngi noonu defe naa waa Bentali kontaan nañ ñu ziar leen bu baax a baax ñoom itamit di nuyu aussi président ASC Guy Sor ñu ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Yamar chéri Yadda ñu nuyu ko bu baax a baax moom itamit ndax mu ngi def liggéey bu am solo macha allah nee naa ñoom ay xale lañ ba pare xale am jom yu bëgg équipe bi dañoo jël équipe bi def ko seen yëf moo tax kenn Guy Sor macha allah man leen lu ma fa dëkkale rek mais ñu boolewee daal dafa ëpp waaye ma daal di dem nag ruxu ñaam bi léegi ñu ngi koy oowee ruxu maam jaara ma ziyaale bu baax a baax nuyu Ousmane xale yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk yëpp macha allah nee naa saa ma rombee dama leen di romb fi nga xamante ne moom mooy si pamikaas bi ñu toog si bunt bi su ma rombee rek dañ may daal di béggee bu baax a baax dañu ngi may suivre toujours maa ngi leen di béggee bu baax a baax Ousmane xaw ma Jules la Souleymane wala Ousmane daal ñaar yooyu benn la si teg naa ko sa loxo nga daal di may nuyu waa ruxu maam jaara yëpp nuyu aussi Ngoy Thiam moom itam fa la bokk ma nuyu ko bu baax a baax jokko wàcc waayam nee naa képp koo xamante ne daal yaa ngi bëggee Mayna Show di bëggee Mayna si boppam ziar naa la bu baax a baax nuyu aussi sama soppe bi Aram maa ngi koy nuyu bu baax a baax Aram ka moom tamit ba Toubawakaam nuyu waa Toubawakaam yëpp bàyyi ma kenn képp koo xamante ne yaa ngi actuellement foofu dañu seetaan rek ziar na leen bu baax a baax jox la sa wàcc waay nee naa tey nag waa Wakaam duñ ko mën a suivre ñu ngi koy méttiwul nag ndax message yaa ngi may dal xanaa émission bi amul te maa ngi en direct maa ngi nii en direct de su ñun
du suñu ndëg mi ngi noonu dañ koy daal di jàllale fi nga xamante ne moom mooy si Facebook bi rek wala si YouTube bi incha allah da ngeen koy daal di seetaan comme ni ngeen ko bëggee amee ko comme ni ngeen ko daan amee ñu daal di bëggalante bu baax a baax Mia Diouf moom tam maa ngi koy nuyu moom tam day def ay commentaire am du sonn benn yoon ziar aussi bu baax a baax waa ñaari tali dem ko tant yaay taal ziar ko bu baax a baax sama xel dem si Adja Fatal moom tamit insa ma ziar ko bu baax a baax jox ko wàcc waam di ko baalu ak di ko wax ne ko baal naa ko ñu yàlla boole baal ñu fekkee ay déwén yu bëree bëri ma ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy Adja Mimi borom assemblée ki nga xamante ne moom mooy délégué de quartier assemblée mu nuyu ko bu baax a baax moom tamit jox ko wàcc waam di ko ñaanal yàlla dafa ko jàmm nuyu aussi sama coiffeuse bu ñaar boobu di Binta moom coono beeka jàpp ba hôpital la mujjee Binta maa ngi lay ñaanal bu baax a baax nga wér ak jàmm macha allah ay kii la woon rek ay renforcement la woon rek mais mi ngi sant yàlla maa ngi koy ziar baax a baax di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ba suba wala ginnaaw suba su may ñëwaat mën a daal di defaru tey nag maa abi moo ma coiffé maa abi moo doon jéem nii moo ma coiffé ni ne def ma létta nii pour changer look bi tuuti man moom yëguma dara sama yaram ku ma bàyyi sama jógee na rek daal dañoo toog sama kanam gu niin geex lépp di maase waaye mooy loolu ñoom di nga ma bàyyi benn yoon tey maa abbi moo jaar si coiffure bi jaar si kanam gi xaw ma nag nu mu mel waaye moo fi jaar maa abbee defar coiffure bi maax moom ñoon defar kanam gi maax moom la kat seen numéro téléphone mi ngi noonu ma ngeen participer si 78 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi Mara looy ree nee na mënuma jàpp numéro pourtant numéro bi jàpp naa ko ndax lii dama koy wax sama xool ko numéro bi dama koy wax léegi sama xool ko ndax dama koo jàpp xam nga loolu looy nekk di liggéey moom rek il faut ngay jàpp yéene man sama xel dafa gaaw a dem mais des fois nag yi nga xamante ne daf ma amal importance moom dama koy daal di téye yi noonu mu nuyu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Adja Yandaya Diagne moom mu ngi ba cité Batrin mu nuyu ko bu baax a baax jokko wàcc waayam di ko baalu ak bu baax moom sama yaay la sama xarit la moom macha allah bàyyi ma benn yoon léppam si man mënoon naa ne man xale la waaye lu muy dugg lu nekk daf may woo fu muy dem fu nekk daf may woo ne ma maa ngi dem place sangam maa ngi dugg si nangam mënoon na ma see xeeb waaye xeeb ma si benn yoon maa ngi koy ziar baax a baax di ziar Khady mi nga xamante ne moo fa nekk ak moom ziar ay doomam yëpp ñu ngi ba extérieur ñoom Awa ak ñoomin nu mu tudd waaye Ndey Bay ñoom ñëpp ma ziar leen bu baax a baax jox leen seen wàcc waay di leen ñaanal jàmm bu baax yàlla defal leen jàmm moom itam ñaanal ko yàlla defal ko jàmm ba mu demaat fekk jiwaat xale yi daal di noppala ko tuuti ndax Sénégal dafa xaw a metti tuuti metti na tàng na man moom xaw kañ laay dem waaye Mara man kañ laay jël vol bi Mara ma bëgg naa jël vol bi de awal leen si loolu boog bëgg naa jël vol de Mara ngi signe rek man xaw ma Mara li muy seetaan ak li muy wax mais mu ngi téye téléphone am di ree rek Mara li may laaj mooy kañ laa jël vol bi non il faut ma jël ko mais aussi nag indi leen ma sama wàllu seen xarit nag yéen tamit man tabaskiwu ma man lekkuma ndawal moo tax ma mel ni ma mel ni de tey gisoo leen xanaa lekkuma dara ndax lekkiwuma ndawal xam nga nan laay def nag ba daal di koy damay jàll régie daal di jël li nga xamante ne moom mooy sama 3e clip régie bu baaxee rek nga daal di ma koy jox kooku nga xamante ne moom mooy Youssou Madjiguène Ndour suñu papa ji suñu papa ju mën a way ji ki nga xamante ne moom tamit lu mu deful rek baaxul ndeysaan mooy suñu maître partout mooy suñu maître si lépp bu la yàlla mayee dara jagleel la ko dañ koy daal di nangu moom nag ñëpp dañ ko nangul moo tax ñu noppalu boo nangoo gi la yaa def rek da ngay daal di noppalu moom ñu bokk a nangul moo tax dañuy daal di noppal de ku dégg rek sa xol dafay daal di féex ndax moom suñu papa Youssou Ndour damay bàyyi régie bu baaxee rek mu daal di ma koy may moom papa Youssou Ndour mu daal di koy seetaanandoo ensemble daal di ñëwaat si plateau bi. Bercy Paris, here I come. Bercy, grand l'Afrique a son gamba, gamba. L'Afrique a son gamba, gamba. Bés bi bésub jàmm ak lang la, retrouvailles ak famille bi la. Bi bésu fet ñëpp di waaj góor ak jigéen ma ni pare leen. Bésub sañsek mbégte la, adduna yëpp daje fa. Ku la fa jiitu na ko fa fekk, fexeel ba buñ la ko nettalee. Ngani
vous reprendre bis bu la xasala boobu la bés dem na woo birima fu mu yendu ma yendu fa yendoo naane téye ko téye ko téye ko la fille a son grand bas la fille a son grand bas la fille a son grand bas you feel grand bas you feel la fille a son grand bas ki nga xamante ne mooy suñu papa Youssou Ndour macha allah moom itam mu yàgg si lool di def lu am solo ñi nga xamante ne ñoom ñooy woy yëpp defuñu lu rek jaar si ay tànkam ndax nee naa moom li ñu waroon woy lépp la way lépp la way Youssou lépp la way bàyyi wu dara macha allah dañ koy ñaanal yàlla baax a baax yàlla may gën ko may gudd fan gu ànd ak wér si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam may ko njabootam gépp di ziar aussi Mia Diouf nee na léegi rek incha allah maa ngi lay yónnee billet bi mais yaa li ngay wax dafa neex boo ko waxee ni dama wàtte émission dangay xaar ba pare émission comme ça nga dugal say commentaire su ma ko déggee sama xol day sedd sinon dama émission wetti de kon damay toog di xalaat billet bi kañ la war a ñëw mi ngi noonu yow jàmm rek ci yow dañ lay ñaan baax a baax yaa defal la jàmm macha allah di xaar billet bi di waxaat aussi ba léegi que ne ngeen préparé def waaj bu rëy si li nga xamante ne moom mooy 48 heures ASC Guy Sor ñu ngi koy waaj bu baax a baax nee naa ne képp koo xamante ne rek bëgg nga ambiance bëgg nga fekkee cosaan bëgg nga lépp rek da ngay daal di pare li nga xamante ne moom mooy ambiance bi nar a am Guy Sor comme ni ma ko waxee sànq nee naa ñoom Papi Camara ñoom Yamar nee naa organisation bi ñi ko yor yëpp ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy président secrétaire général ak ñi nga xamante ne ñooy organisation bi ñëpp ñu ngi leen di béggee bu baax a baax di leen wax ñoom ñëpp di leen yëgal aussi li nga xamante ne mooy suñu 48 heures ngeen daal di ñëw rek daal di koy teewee ñu daal di koy defandoo si jàmm daal di si jógandoo si jàmm salaam nee naa loolu dina neex duñu bàyyi dara ñoom culture lépp la ñuy daal di jël duñu bàyyi dara incha allah képp koo xamante ne ñëw nga fa rek da ngay daal di gis li nga xamante ne moom moo fay am ñu leen di jaajëfal ñoom tam bu baax a baax ndax ñoom tam dañoo engagé ba chaque année rek dañuy daan def li nga xamante ne moom mooy 48 heures bi te xam ngeen 48 heures bi la moo ko indi woon suñu coupe biñu gagné woon aywa loolu neexoon na kañ lay amaat sax si loolu yàkkamti waat naa ko dëgg Guy Sor gagné na coupe loolu dina neex non xoolal noonu nag ku bañ naka lañ koy waxee ku bañ naka li nga doon boo ko bañee dafa fekk nga gën see ñaaw te man Guy Sor laa juddoo fa laa yeroo fa laa màggee fa la ma ñëpp xamee ñeneen ñëpp nag samay gaañ lañ samay xarit lañ mais nag fa ma dëkk nag bu ñu wootee dafa war a neex dafa war a yëngu macha allah ñu si woo ñëpp képp koo xamante ne rek bëgg nga ko fekkee rek nga daan ñëw fële sa Guy Sor di ngeen daal di dund li nga xamante ne moom mooy suñu 48 heures bi incha allah comme ni ma koy waxee toujours léegi nag man nee naa may naa show bi dafa commencé di gedd damay commencé gedd léegi ndaxte man sama ndawal gisaguma ko am na ñu ma fi déggoon xar gisuma leen am na ñu ma fi dégg lu ne gisuma leen il faut ngeen daal di génn nag ñu daal di defante yu baax yi ñu daan def rek ma nuyu ki nga xamante ne moom mooy oustaz Ndiaye mu ngi nekk fële cité avion moom itamit mu nekk koo xamante ne dafay bëgg émission bi wax dëgg yàlla daara la yor di fa jàngale muy jàpp sama émission di seetaan mu nekk trop rek mu daal di dugg woote en direct balaa fi sama numéro téléphone maa ngi ko ziar bu baax a baax jot naa message yi njëkk si encouragement yeeg ñaan yéen yëpp di ngeen bëgg rek man si loolu laay nekk damaa bëgg ngeen di kontaan ñu koy defee si dal ak yar nga xam ne doo leen dégg loo xamante ne du débordé la wala dara man liggéeyoo ma noonu
joobe ma noonu man du ma déborder man du ma déborder mu ngi noonu ay ki nga xamante ne moom mooy Papi Camara nee na macha allah may bég si yow macha allah nee du yomb Papi Camara moom laa na wax léegi ne ñoom ñoo yor li nga xamante ne moom mooy organisation 24 heures bi zone 5 bi aussi ñoom ñoo nekk si biir di fa liggéey def liggéey bu am solo ñu ngi ziar ñëpp di ziar aussi Papa Gueye ku ne nawetaan xam nga ne doo si génnee Papa Gueye ndax moom bu ko nit ñi xamee rek nawetaan moo tax ñu xam ko moom Papa Gueye moo nekkoon ki nga xamante ne moom mooy président bu RIP ASC RIP ñu nuy ASC yëpp ASC Guy Sor RIP Léona ak fi nga xamante ne moom mooy Comico ASC Déggo ak fii yow Toubabakam seen ASC ba nu mu tudd Mara ASC Toubabakam Jibbo ak Jikko ñoom Jibbo Jikko Cité Avion Léona ak assemblée ñoom ñëpp nee naa fépp foo xamante ne rek ASC fa rek nuyu la bu baax a baax di la jox sa wàcc waay dégg naa ASC fële sax am na léegi ñaay ba ASC fële Cité Batterin ñu ngi leen ziar ñoom ñëpp nee naa fépp foo xamante ne ASC fa yow ma Wakaam kese fépp foo xamante ne ASC fa rek ziar naa ASC yëpp ziar seeni président ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor wàllum zone bi yëpp ñu nuyu leen bu baax a baax jox leen seen wàcc waay di leen wax ne rek na lépp nekk na rafet daal na lépp rafet bu ñuy def suñu Sénégal lu rafet rek lañ fi bëgg suñuy quartier aussi yu rafet lañ si bëgg kon rek ñun ñoo wala doxaleen bu rafet ànd si jàmm defandoo lépp si jàmm di xàcceendoo dóorandoo tey nangu ndogal des fois suñu borom day joxe mbir nga ne du fi amee nga xam ne diw war na gañe coupe bi wala 1-1 bi su ko dugalee du baax nga indi fa histoire wala penalty yi ñëw ñu war a dóor benn dóor gañe marqué gañe noonu la marqué gañe nga ñëw taxaw indi fa histoire ba mañ annulé match bi loolu defoo ko kenn sa bopp nga koy daal di def dañuy daal di bàyyi xel bu baax a baax si suñu comportement ndax defaraat suñu comportement daf see baax nit da ngay am comportement bu baax nga xam ne boo demee si ay nit li nga war a comporté woo kenn du la ko jàngal sinon boo defee beneen comportement boo xamante ne bokkul ak ni la sa waa kër yaree sa waa kër ngay yàplu ndax bu boobaa ñoom la ñuy wax duñu wax yow dañ la si tudd mais dañ si tuddaale seen waa kër kii de dañu ko yoree baaxul wala kii de dañu ko bàyyee baaxul wala kii ay waa këram nangam loolu bu ko kenn nangu ku la koy wax nañu defaraat suñuy jikko defaraat suñu bopp xool suñuy comportement ndax daf si am solo comportement dafa am solo si nit li ñuy wax éducation de base wax nañ ko fi barki des mondial suñu plateau éducation de base am na yaay ñu ngi yar papa yi ñu ngi yar mais xale yi ñooy jaar yoon bu ñu warul jaar lépp ñoom ñoo koy indi seen bopp moo tax dañ leen di wax ba léegi dañ leen bàyyi xel bu baax a baax si suñu juddu ndax ku bàyyi xel sa juddu doo sonn ku bàyyi xel say parents nu ñu mel doo sonn di nga jéem a mel ni ñoom ku gis ne say parents ñu baax lañ parents yëpp a baax dañu jéem a mel comme suñu parents yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu indi si àddina nañ jéem a mel comme ñoom bu ko defee duñu am dara la ñu metti incha allah comme ni nga ko waxee toujours rek dañuy daal di gën a góorgóorlu daal di gën a jàppoo gën a nekk benn nee naa xàccandoo moo gën dóorandoo moo gën waaye ku nekk bu yoree yetam rek loolu du dem kii day bëgg a dóor fii kii bëgg a dóor fële te loolu doxul doxul Aïcha Mia maa ngi lay bëggee bu baax a baax di la wax ne la maa ngi xaar billet bi doyee la goosi man maa ngi xaar billet bi mu ñëw te Ousmane Diagne moom tam maa ngi koy nuyu bu baax a baax borom EBD maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tam di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal jàmm fa mu nekk nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi jóge Sénégal dem bitim réew di fa daan doole ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax li nga xamante ne moo la fa tax a dem yàlla nga ko am ba ñëw ñibbisiwaat sa jàmm toog ak sa njaboot ndax ku ne xam ne ne à distance ak sa njaboot dafa metti à distance ak sa jabar dafa metti ak à distance ak say waajur dafa metti mais jóguñu rek loolu dem wuti ji rek te incha allah dinañ am ñun ñëpp rek daal di ñëwaat fi nga xamante ne moom mooy suñu Sénégal defaraat suñu Sénégal daal di gisaat suñuy mbokk ñenn ñi bu ñu tabaski jotee dañuy bëgg ñëw Sénégal tabaski see ñenn ñi korité aussi même chose ñenn ñi dañuy bëgg ñëw woor korité sax du leen fi fekk mais dañuy ñaan yàlla rek ñëpp rek képp koo xamante ne bëgg nga ñëw rek yàlla na ko suñu borom yombalal bu baax a baax képp ku fa nekk aussi yàlla na yàlla yombalal la tax a jóg ba nga am ko si jàmm daal di ñibbisiwaat si jàmm noonu laa nuyoo sama yaay tata Sali Meng maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam di ko jaale ki nga xamante ne moom mooy waajuram bu jigéen moo génn àdduna ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax jaale ko waa famille yëpp waa Camarène yëpp bàyyi ñu kenn ñoom Ngóone Aminta ñoom ñëpp ñu ngi leen koy ziar ñoom Papi Camara ak ñoom ñi si des rek ñi si des ndax ma ku lim da ngay daal di juum te loolu baaxul ñu ngi koy jaale waa Camarène yëpp macha allah di nuyu aussi sama yaay do xëye Gajaga moom tam maa ngi koy nuyu bu baax a baax yaay Ndey Seen Ndey maa ngi lay nuyu bu baax a baax borom commentaire yi si Facebook bi nuyu naa la bu baax a baax yow tamit nee naa la kenn du yow kenn du yow déedéet bu baax bi la si bu baax bi la moo tax bu baax bi la il faut mu leer Mamadou Diagne
chéri madame Faye maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow tamit sama xuloo waale bi nga xamante ne 5000 la ma leb ñetti at a ngi nii mu leb ma 5000 nangu maa fay nee naa la fu ma caméra tàkkee rek mais loo koy faralee lan moo sayoon mais li tam méttiwul junni la ma amee junni di ma dawaloo ñetti at a ngi nii si tey Mamadou Diagne mënu maa fay samay junni pour ñi xamul Mamadou Diagne mooy Diagne Faye ku xamul Faye mooy Diagne bi dëkk ak Guissor ok ñu ngi noonu monsieur le maire Samba Bathily Diallo ñu ngi koy nuyu moom te bu baax a baax di nuyu ay jabaram yëpp di ziar ñëpp di nuyu ñoom ci taas fi fay ñoom ñëpp ak xale yi nga xamante ne ñoo nekk sa fayeen ñoom ñëpp nuyu nañ leen ñëpp dañuy bégee moo tax dañu mën a wax ñi bàyyi ñële dañuy daal di jël ñëpp rek daal di leen maasale def leen si benn pot rek ñu daal di koy naanandoo ay ci régie bu baaxee rek nga daal di ma jox sama prochain clip xam nga mën dëkk sama lekk ndawal moo des moo tax des fois damay def dara ba pare dama koy fàtte bu ñu ma mënee dimbali rek jox ma sama beneen téléphone bi ngeen daal di ma koy jox ma daal di sama beneen téléphone bi instant dama war a am pom bu ñu xàmp waa léegi maanaam man iPhone laa bëgg léegi comme wax naa lu nekk kenn faale ma wax naa billet wax naa ne iPhone laa bëgg iPhone ku ma jox iPhone laa bëgg sama téléphone xool sama téléphone dafa yàqu gisuma dara dafa teget ba yàqu iPhone de laa bëgg xam nga ko may iPhone doy na waar ñi nga xamante ne moom mooy ASC Guissor ba léegi ñu ngi wax ñu ngi nee nañ ko partagé 48 heures bi nga xamante ne moom moo am ñu pare ne ki nga xamante ne moom mooy suñu monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye di ko ziar bu baax a baax moom maire dëkk bi ki nga xamante ne moom lu mu deful baaxul suñu papa ju baax jooju ñu ngi koy ziar bu baax a baax ki nga xamante ne aussi moom mooy Jaraaf Alioune Gueye Djibril Gueye si la bokk si parrain yi la bokk PDG Ibrahima Sow si parrain yi la bokk si ki nga xamante ne aussi moom mooy Alioune Thiam Caps si parrain la bokk Doudou Ndiaye Indien si parrain la bokk Mamadou Diagne Akez bi si parrain aussi la bokk muy Papa Akez kon yow la kon baax na marraine yi nekk Amia Diagne tata Amia moom tam si marraine yi la bokk di doom si Adji Rokhaya Gueye Malick mi nga xamante ne moom daf ma bëggameewu ma macha allah man itam ma bëgg ko moom daal dañoo bëggante maanaam si kaw gàttal dañoo bëggante ki nga xamante ne aussi moom mooy Binette Gueye madame le maire Binta Gueye madame le maire bee yaay soos suñu xarit bi ñu ne moom tam si marraine yi la bokk ki nga xamante ne nag moom falaay taxaw tuuti mooy umpaañ li sa mu baax mi nee naa moom kenn du moom si mu réew moom macha allah def lu baax rek la mën moom itamit si marraine yi la bokk moom mooy umpaañ li sa yaa Ayta Ngom aussi si marraine yi la bokk ki nga xamante ne moom mooy ministre Anta Sarr Diacko aussi si marraine la bokk waa Guissor daal ñu ngi woo ñëpp kën na ñëpp rek daal di ñëw fekkee li nga xamante ne moom mooy 24 heures bi le temps que ma jàll régie mu daal di may jox sama Salam Diallo Salam Diallo lay daal di jëri ji léegi nekk ko moom tamit ku baax koo xamante ne dafa nekk si waa bi di bay waaram moom itam di ko ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér yaara wér baatam nga xam ne bu ñu ñëwaatee rek ñu jàll si leneen ay ñu jëli Salam Diallo bi léegi te ñëwaat waaye lii ba jaabala so xaale ma sufre tuuti non Salam lii ko topp da ngay fecc ba daaru waa lii ba jaabala macha allah ki nga xamante ne moom mooy Salam Diallo moom tam mu nekk nit ku baax nit ku oyof koo xamante ne xolam macha allah comme Salam Diallo rek laa gis koo xamante ne nii xol bu mu yor moo mel ni sama bos nga xamante ne ba nee laa nii tiit nga jooy mi ngi noonu ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit di ko ñaanal yàlla di ko déwénate bu baax a baax ndax nee naa la dafa sew ndaxte nit ki boo bokkee moom fi nga nekk rek loo def rek day daal di wuy si waat si moom dañ koy baaluwaat bu baax a baax di ko ziar di ko jox wàcc waayam di wax ne Salam Diallo ngi fii sama kër fi ma taxaw ñu ne Salam Diallo nekk fii la Salam Diallo nekk maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko ñu koy baalu bu baax a baax di ko ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér si barki Seydina Muhammad nee naa sama beneen téléphone bi dama doon abba téléphone ni doon abba téléphone
mën a xool samay commentaire xool sama Facebook ak sama YouTube gis ngeen ma nii man téléphone bi ma yor moom danga naa xaab batterie bi wàcc mi ngi noonu su ko defee du ma daal di mën a lii li nga xamante ne moom mooy sama commentaire yi Mara boo ma mënee abal sa téléphone nga abal ma ndax ñi xam ne aw ma téléphone man sama téléphone bi dafa xaw a yàqu instant mën na ma see xool te instant bi pomme bu ñu xàmpa laa bëgg iPhone war naa mën a am iPhone de ay bis bu mu amee iPhone su ma amee iPhone lu may doo laaj lu may doxee iPhone moom su ma ko yoree lu neex laay def su ma yoree iPhone lu neex laay def noonu Aïcha mi ngi noonu su ma yoree iPhone daal man du ma neex rek dama koy def su ma neexee wuyoo nii naka sax benn loxo bi nii teg ko si su may dox nag ñu laa def wala pomme bi ñu xàmpa bi laay féetale fii téye téléphone bi ni mësul téye téléphone laay téye téléphone nga téléphone ñi leen koy téye nii man ñi laa koy téye di doxaa moom nii may naa mu ne waaw ça va na ngeen def ñu gis iPhone bi Aïcha mi ngi noonu tey dañ fi am li nga xamante ne moom mooy anniversaire borom anniversaire bi Kumba Ndaw di jarbaat si Mara nekk fii si kër gi ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire bu baax a baax di ko ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér anniversaire bu neex moom fu mu tombé si dafa neex instant tabaski weeru tabaski nga xamante ne ay ngëneel kese la ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko ñaanal yàlla na ko fi teewee ay déwén yu baree bari balaa déwén di ñëw bu dee xale la wala bu dee mag la balaa déwén di ñëw yàlla ko yàlla may borom kër bu si tolloo nee na xale la Aïcha dañ koy ñaanal baax a baax yaa def ko mag bu am ñam di ko wax ne ko daal mu focus si jàng bi ndax jàng bee fi ne jàng leen mu ngi ba ci waawan ñu ngi ziar waa ci waawan yëpp ñoom itamit bàyyi ñu kenn ziar suñu xalif ba ziar waa ci waawan yëpp mais tey ziar bi dañ koy teg sa loxo nga daal dañu koy tasaaree fële si ci waawan di la jox sa waa ci waay bu baax a baax di la souhaiter anniversaire bu neex a neex yow loo dund doyul macha allah dangaa war a dund bég happy jëlal sa nijaay Mara moo la ko may mu nekkoon li nga xamante ne moom mooy anniversaire bi nga fi amoon ñu ziar ko bu baax a baax moom tamit nee naa tam aussi li nga xamante ne moom mooy suñu candidat baccalauréat bi tamit dañ koy def suba incha allah ñu ngi ñaanal ñëpp yàlla defal leen jàmm man daal yor naa fi big yoo xamante ne damay ñaanalaale si bac bi da ngay indi sa big maa ngi wax ñu may reetaan kuy def bac ku ne indi ma sa big bi ngay bindee nga may indil man may naa man nga koy jox ma jox la big bi joxaat ma jël big bi joxaat la ko nga dem bind si am bac maa wax lii lu xoolal lu assuré laa leen di wax te ngay wax ne rek aussi ngeen xoolaat jàng bi bu baax a baax ndax des fois dafay am ñoo xamante ne dinañ jàng mais dañuy dem ba jour ji xaw a am stress yenn affaire yi ba duñ mën a sax xam li ñuy def dañuy ñaan rek yàlla na yàlla ubbi xel yépp yàlla defal leen xam-xam bu baax a baax képp koo xamante ne yor nga bik rek defe ji bac rek ñu lay ñaanal yàlla yaa ngeen admis yéen ñëpp loolu mën naa ne loolu day neex madame Guèye day def kon na ngi ñaanal madame Guèye moom tamit yàlla na ko am ak jàmm ak salaam nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi préparé baccalauréat ñu ngi leen di ñaanal bagu jàmm ñi am ëpp fuuf ñi amul ñu ngi koy ñaan yàlla mën na ko yàlla na ko def te ñu ngi sanoon aussi ñëpp daal di am mais dafa am école yoo xamante dafa am sama genre gi ñi nga xamante ne moom ay kii lañ comme man lañ mel ñooñu moom mbaye boo ñu teg big bi te dem waxi day na waar yàlla baax na dañuy ñaanal ñëpp jàmm bu baax a baax ñaanal yàlla bag bi nga dugg si jàmm génn si jàmm asalaam képp koo xamante ne rek jig na la rek suñu borom daal di la koy may ndax des fois da ngay xëcc loo xamante ne du la jig da nga koy am après leneen am si dañuy ñaan yàlla képp koo xamante ne rek jig na la te gën na si yow yàlla na ko suñu borom may muy sa bag bi ngay def si barke Seydina Muhammad fépp foo xamante ni te nga fa di préparer sa bag rek ñu la koy ñaanal bu baax a baax di souhaiter aussi bonne chance ak suñu lion yi suñu jigéen ñi ñoom tam dañuy daal def seen marché ñu ngi leen di souhaiter bonne chance di leen ñaanal ndam nee naa Sénégal fu nekk rek ndam rek moo fa war a am muy góor ñi te dañ jël góor ñi favoriser leen de trop il faut aussi ñuy bàyyi xel suñu jigéen ñi que ne ñun tamit am nañ ay lion il faut ñuy wax si suñu lion yi mais topp ji góor ñi ñi nga xamante ne moom mooy lion yi kese bàyyi lion yi du noonu da ngeen di boole ñaari mu am doole bu ko defee bu jigéen ñi di dem ñu supporter leen comme ni ñuy supporter lion yi bu góor ñi di dem aussi ñu supporter leen comme ni ñuy supporter lion yi nañ boole ñëpp rek ndax Sénégal la nañ boole yëpp may ko doole rek affaire bi booster ko rek mu daal di dem dégg nga nee na 1-0 la léegi ñoo am 1 balaa may bigee plateau bi xam naa dinañ dool 5 ndax ñoom mën nañ lu raw loolu maa la wax lii damaa wéet est-ce que man dinaa toog ndax man damaa wéet parce que aw ma téléphone
jox leen ma sama téléphone ma xool sama commentaire yi ma daal di xool commentaire yi nee naa ba léegi dañoo nekk si lu am solo muy élection législative yi ñu jëm nee naa képp koo xamante ne rek da ngay daal di def li nga xamante ne moom mooy jàmmaarloo noonu la da ngay daal di dem si élection législative yi da ngay ñaan yàlla bu baax a baax ngeen daal di waxaat ak ndaw ñi ku nekk ka nga àndal waxal ak say ndaw boo ko defee incha allah nee naa la lépp dafay daal di baax xam nga dara neexul déggal ki la jiite déggal ki la jiite dafa am solo mooy que nga nekk ak nit ngeen di ànd nga jiite ko mu nekk si benn parti nga jiite ko dafay war a am solo dañuy daal di bàyyi xel bu baax a baax yi déglu ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jiite déglu aussi ñi nga xamante ne ñoom la ñu nekkal parce que élection dafa doy waar ak bu mu mënti doon législative ak élection maire ak élection présidentielle lépp si yam nit ñi bu ñu élection rek dañuy jàpp ne fig na dafa war a am te alors que non fig na mën naa bañ a am mën nañ ko élection si jàmm génnaat si jàmm ak salaam si kaw ñun ñu bëgg jàmm parce que des fois ñun suñu genre gi ñooy indi ay wax yu sew si yenn parti wala ñu indi ay wax yu sew si ñenn ñi ñu nekkal te alors que jaru ko gis nga àdduna am na way bu fi jógee léegi boo leen ko déggee ñu ne àdduna du kër kenn dëkku fi ñëpp dañuy dem kon dëkk képp koo xamante ne yaa ngi fi rek di jeune na nga bàyyi xel bu baax a baax que si ne da nga am avenir boo amagul jabar dangaa war a am jabar boo amagul doom dangaa war a am ay doom ñi nga xamante ne dañoo am jabar bàyyi leen xel si ne seen doom yi dañ leen a soxla seen yaay yi soxla leen ngir bañ a tayle seen life si li nga xamante ne moom ay élection jaru ko day am après suba keneen kii bu faloo dalay sax daal di fàtte du fàttaliku sax ne amoon na ku nekkoon si man dafa gaañu waaye dafa nangam yàlla nañu si yàlla musal mais ñun daal lu ñuy def lu nekk dañ ko def ak xel bàyyi si xel bu baax a baax dara jarul ngay rey sa bopp wala ngay xërti kërti yow kii du sa papa du sa yaay du sa mag du sa rakk nekkul moom moo def posé candidature ni nga koy jàppale na nekk jàppale bu xamante ne bu rafet lay doon jàppale bu set mais jàppale boo xamante ne après ay fitna lay indi ay demal maa ngi ñëw yooyu dafa xaw a doy waar ñuy ñaan yàlla bu baax a baax lépp loo xamante ne rek ñun bëgg nañ ko suñu borom defal ñu ko te aussi ñu bàyyi xel aussi si suñuy njaboot bàyyi xel que ne Sénégal loo fi yàq lu nekk après si ñun lay daal di këppwaat lépp loo fi yàq ñoo koy defaraat ki nga xamante ne mooy tonton Chérif Diatta waxoon na ko muy adjoint maire deuxième adjoint au maire maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar moom itamit di ko jottali aussi nuyoo Mara bu baax a baax di ko jox wàcci waayam di ko wax ne ko ñun macha allah nit ku nekk rek yitte rek moo waral nit di la féetewoo ndax nit ki da nga war a am yitte ouvert te moom macha allah noonu la mel nee naa mun mairie ba moom ci tabarkalla macha allah ñi fa nekk ñëpp a baax ñëpp a baax ñu leen di ziar bu baax a baax ñoom ñëpp di wax ba léegi que ne ñun ndaw dañoo bu ñu réew mi soxlawul dañoo soxla suñu bopp suñu njaboot dañoo soxla dañoo war a am avenir dañoo war a defar suñu ëllëg am avenir nekkul dañ ko war a topp si politique bi kese déedéet du dox am sa avenir bopp xëy nga dem bayi sa waar xëy nga dem liggéey ji nga dem uti gi loo def moo gën nga topp si politique bi di daw daaxe di sànni ay xeer ñu lay yónni ngay dem kër jàmbur yi yooyu amul sens amul solo li am solo mooy man sama bopp fu ma focus si li may def bëgg li may def dimbali sama yaay dimbali sama papa sama njaboot samay doom loolu mooy responsable. dëgg la des fois dangay nekk ne diw de baax na war na fay jóge diw de baax war na fay jóge diw baax na moom lañ fa war a teg mais dafa am ni ñu koy defee. dafa am noo xamante ne noonu lañ koy defee mu rafet mais bu fekkee dangaa bëgg tey jii jële fi nit ki te par la force ak doole du dem il faut ñuy naxante di maslaa ba keroog ngay am li nga bëgg àdduna dara du fi doole lépp loo fi doxee doole rek après dangay amaat la metti lépp si nax maslaa la ak ndànk-ndànk waxtaan diisoo day dégloonte am na solo tey dégloonte xam nga lii mën na si ñàkk ba des fois dañuy def suñu émission divertissement mais des fois dafa am yoo xamante ne il faut ñu si waxtaan bu baax a baax ndaxte jeunes yi léegi dañoo jël seen lépp rek teg ko si jotante teg ko si xeex xuloo yóbbu gendarmerie dama fay amee sama xaay fay ma dama ko war a yóbbu àdduna lañ fi nekkee nañu rafetal bu baax a baax gis nga am na ñoo xamante ne ñu ngi sa kaso ba li leen fa dugal bu ñu leen ko waxoon bu ñu génnoon réccu nañ ko parce que ñoom xalaatuñu woon ne loolu yëpp dina leen si fekk mu defa pare di ko réccu dafay am mooy que dangay def loo xamante ne doo ànd ak sa sago bi nga koy def danga ko def parce que danga meroon wala danga am loo jàppoon def ko ba après nag loolu fekk la si nga daal di réccu moo tax ku si nekk rek booy def na nga ànd ak sa xel ku si nekk booy dox na nga ànd ak sa xel ak loo mënti def ànd la sa xel mu yóbbu la si lu rafet mais bu tànk yaa ngi topp xol
si safaan rek da lay yóbbu ndax xol bi moo lay yóbbu des fois nga am yenn kii comme man ni ma koy defee damay mer damay def lu ma neex lu noonu boo meree da ngay maîtriser wu te maîtriser wu mi dafa am lu koy indi il faut ngeen di ànd ak dal di déglu aussi parents yi daf si am solo des fois nga gis ku xeex daw dugg si biir kër jël ngàndaay di génn sa papa ne la foo jëm jàpp la wala sa yaay jàpp la ngay xëccunteex moom paaka bi laa leen nooy def wala nga jàppanteex ñoom di dem jàppante ut dara loo yëkkati pour doo ko nga yëkkati mu dal sa waa kër nooy def moo tax nit ku nekk rek ci loo mënti nekk rek del bës sa xol di def ndànk ndax loolu si la bokk en tout cas daal élection yi di ñëw ñun jeune man jeune li ma am mooy ku ne am na rek foo far jëla sa carte dem sànni ko fa la neex génnaat ndànk dem sa kër toog ku voté rek dem ñibbi sa kër wax du am jàppal du am bàyyi du am kon na leen góorgóorlu si loolu bu baax a baax na élection yi mi ngi ñëw te lu nekk mën na am comme nga dig dëkk bi instant bi ni mu xawee jaxasoo da ngay gën a téye xale yi aussi xale yi ndawaan si la ñu bokk da ngay jékki-jékki ñu ne la diw réer na wala yóbbu nañ xale bu am 16 ans wala yóbbu nañ xale bu am 24 ans wala 25 ans lépp rek si manque de visibilité bi moo koy indi il faut ngeen di xool seeni doom il faut ngeen di xool aussi seeni rak ak seeni mag barki dee mondial lañ fi jëlee benn xale boo xamante ne 16 ans la am dañ ko jël takk ko takk tànka yi takk loxo yi doo ko si oto yóbbu ko géeju wakaam doon ko paree rey xale bi rëcc moo ñëwaat moo toog moo wax couragement wakaam fii la amee couragement wakaam la amee kon nag li may wax toujours nañ leen téye xale yi vigilance si xale yi dañ leen am vigilance si xale yi surtout xale yi léegi été bi dafa ñëw dañuy génn di dox ñi di dem géej ñi di fekkante ay jéngeen ñi di fekkante ay point seen yaay duñ ko yëg duñ xam lu xew ku bëgg sa doom bu bëggee dem géej ngir yàlla ànd la seen waa kër yëpp sax jaree nga ànd ak ñoom yóbbu leen géej nga toog ñu waxtaan foo kafree def ñu leen saf ngeen di wàllee mais bu leen bàyyi leen dem leen rek lu leen neexul rek après ngeen siy am damay daal di jàll régie mu daal di may joxaat li nga xamante ne mooy sama 3e clip ma daal di koy jël léegi rek daal di ñëwaat si plateau bi daal di koy defee nee naa may naa show nii la dañuy foo dañuy kaf dañuy ree mais des fois dafay laajte ngay dugal yenn yi ndax lii dañ koy soxla bu baax a baax te aussi il faut ñuy waxante dëgg ndax waxtaan bu waxante dëgg amul lekk foofu ay naxaate moo fay am damay jàll régie léegi jëli sama 4e clip rek daal di ñëwaat si plateau bi. waaw dëgg la tey la tey ay patas wax mele rek nga ni ma wax rek ñoom ratataat yi rek ah non non j'ai pas du temps man da may liggéey seen ay fan ñëwal ñu patas wax mele rek nga ni ma wax rek ñoom ratataat yi rek ay fi mooy Sénégal boo ñi coowaa ginnaaw di ratataat ñoom ratataat yi rek moo defoon lu baax mu fayee la ma ko toog di ratataat ñoom ratataat yi rek moo jël moo di lay indil moo lay yóbbul toog di ratataat ñoom ratataat yi rek dañuy ñëw di la indil la la cay kaabiri la sànni lay romb nag su ma neexee doo di daas moom moo fa sët moo sama war a gis su ma neexee doo di daas liggéey gën wër di wax gën la nuy si noo doo di gis sa xol si sax su ma neexee doo di daas ku sama waay la moo taara duñu dàkk moom ma si si gaa ñu daas mais ma jàmbal su ma neexee daa ñu daas su ma neexee daa ñu daas xam naa lépp te gis lépp waaye bu ma ñëpp bëggoon ma tiit ndax ki baax sonn ki bëgg baax sonn ki bëggul baax te bëggul ki baax moo ko sonn jàng sa se moo neex na yaay booram yoo xamanaa neex li ma weesu démb moom moo def li ma doon tey jëm kanam laa xam ndax bu gannaaw amatu kuy dox di ges daanu doo la yomb te ku ñëpp di xool ñaar na fuulaan moom yi moom ay waay LSTG bin te doxoolal di kër ñëw ñu daas digin rësëgin digin ce ay yow su la neexee doo ngay doos jekki kii ki gas tël moo Ousmane Joal yow daj nii rek laj koy daa koy nu mu yomb feccal waay kii ki jas kii ki jekki yow doo xam rekki jekki rekki jën man
dama neex jigéen teg mam tey yow doo ngay doos ki teg ki caas jër raw teg ay nii rek lañu koy defee wool ma mari Louis Jaw ki caas ki teg doxal waay rek ki sekki rek ki jër ayo ay man doo ma tere dund jàmm la woote ak ambiance jàmm la woote looy wax non bul wax jàmm la woote looy wax mu sa xool leen dugal fekk ci lii naa def mu sa xool leen dugal fekk ci lii naa def looy wax hey non bul wax jàmm la woote looy wax mu sa xool leen dugal fekk ci waay naa def doxalal teg digin ba jagin teg digin je amet la su la neexee doo may noos jegin ki jaas jël wol ma ji bi gaay yow teg ama yasin ni rek lañ koy defee du mu yomb teg ca waay ki jaas ki jeg ma yi broke rek jekki jël ay waa jile si tit mais jàng fecca metti na de si jàng fecca metti na est-ce que man doon ma dugal benn kii waay ñu ngi koy waxatee sax école de danse ah parce que man damay fekk tuuti damay sonn te mu ñu di fekkee ñenn dañuy il faut ma ookale Sister Ndeya Sister Ndeya yow il faut ma oola fii sama plateau nga jàngal ma fecc parce que sinon du baax man damay kii nii rek di dem xaw ma dara lu ñëw sama xel rek ma def ay ca mi ngi noonu ki nga xamante ne moom mooy l'ambianceur ki nga xamante ne moom mooy Bass Thioung moom nee naa lu mu deful rek neexul macha allah mu nekk koo xamante ne nii ku mën lu muy def la moom tamit ku bëgg lu muy def ku nekk koo xamante ne bu génnee rek da sa xol dafay daal di féex ndax ambiance bi muy indi moom ki nga xamante ne moom mooy Bass Thioung dañ koy ñaanal bu baax a baax yàlla na yàlla gën a wéral baatam wéral cëri guddal fanam mu yàgg fi di ñu defal ambiance di ñu bége dañu bégal bu baax a baax ndax moom dafay bégal doomu aadama nee naa Bass Thioung boo meree dégg son sax da ngay daal di jóg ki nga xamante ne moom mooy bébé may moom la moon day jékki-jékki sax naan teg ki gin jox naa ko bu baax a baax moom sama taw bu jigéen boobu maa ngi koy ziar bu baax di ziar ñoom mam abbi ñoom ñëpp ñoom defe naa Bass Thioung moom dañ koo jël jiwoo ko ndax ñoom ñëpp a ko bëgg moom tamit dafa neex a bëgg ndax liggéey moom set liggéey ma neex nit ki moom booy def dara rek defee ko ak xol boo ko defee ak xol rek nit ñi dañ lay wuy si ak xol ayca mi ngi noonu ma si yàlla bu baax a baax di leen wax daal ne leen seen émission Mayna Show mu ngi nii seen numéro téléphone noonu seen bas écran nekk 78 116 82 32 38 képp koo xamante ne bëgg nga participer rek nga daal di woote si numéro boobu nee naa tey nag waa Wakaam ñu ngi ñaxtu ndax seen message yaa ngi sama téléphone bëri na si torop ñu ngi may laaj émission bi sànq ba tey wax naa leen ni leen dem leen Facebook maa ngeen dem YouTube boo leen fa demee incha allah da ngeen koy daal di seetaan tey suñu kii bi télé bi dafa am xaw a am tuuti problème rek ñu daal mais incha allah suba bu neexee yàlla da ngeen ko daal di am suñu câble bi waaw suñu câble bi moo am problème daal voilà moo tax suba incha allah di ngeen ko daal di am di ngeen am Mayna Show ma daal di ñëwaat defal leen nga ni ngeen ko bëggee te tey bu ñëwee tey émission bi dinañ leen ko tegal bu guddee ndax boobu dama koy forcer il faut ñu def ko rediffusion ñëpp daal di koy mën a seetaan daal di gis li fi xewoon tey que ne tey incha allah defoon naa li nga xamante ne moom mooy Mayna Show ndax dañu yaakaar ne tàmbaliwu ma te tàmbali naa tey ñoom mën nañu ko seetaan fii mais ñeneen ñu ngi ñuy seetaan feneen ñu leen ziar ñoom ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan feneen yëpp di wax aussi waa Wakaam que ne il faut ngeen am jamaa boo leen amul jamaa de seen xol lu neex xam naa loolu mais il faut ngeen am jamaa ku nekk rek na daal di am jamaa biir këram foofu daal di toj mi ngi noonu Mayna Show la du yomb seen numéro téléphone mi ngi noonu ngeen daal di dugg participer nee naa pareeguma ak yéen li nga xamante ne moom laa fi defoon tabaski lu ko raw laay defaat incha allah semaine prochaine bu soobee yàlla à partir du lundi dinaa jëlaat yeneen surprise yoo xamante ne maa ngi koy waajal ñu daal di ko tegaat fii suñu table man nee naa ay baax rek laa xam ay maye cadeau rek laa xam joxe rek laa xam def lu baax rek laa mën moo tax du ma tàyyi mu ko si di ko dox di ko wax nee naa aussi képp koo xamante ne rek yaa ngi participer yaa ngi bëgg bëgg nga maye oto yaa nga bëgg maye téléphone iPhone
waaye iPhone moom bu ñëwee du tegu fii di dama koy jël maa nga bëgg a maye kër ah si maa nga bëgg a maye xaalis yaa nag bu auditeur wala auditrice ku oote rek am 30 000 ay loolu dina neex de ay waay man kañ lay am 1 million teg ko si table bi nii di ko maye yu ma doyewul dara nii yu kenn doyewul dara ma jox ma ko rek ma daal di koy teg di ko maye dimbale si jaamu yàlla yi loolu bis mu ko amee xam nga fu may dem xam nga d'habitude fii laa doon toog fii laa doon solo wakaam mais dinaa commencé génne ndax waa Ouest Foire ñu ngi may laaj ñeneen pour naa ñëw ma di ma solal waa Ouest Foire ñoom itam dañuy seetaan li nga xamante ne moom mooy Jama TV dañ ma daal di woo rek ne ma il faut may ñëw foofu ñoom itam ñu di ma solal ndax ñu ngi may seetaan si télé bi nee naa leen man damay commencé léegi di génn yow ma wakaam kese damaa génn léegi ñëpp a may seetaan macha allah ba tax na fu nekk lay amee appel waa benn télé di ma woo ne ma ñoom tamit dañuy daal defal li nga xamante ne dañ ma bëgg a maquiller waa Sacré-Cœur tamit dañ maa bëgg maquiller ak waa Dakar Plateau Medina moom am naa fa ko may maquiller ba pare moom xam naa ba su ma ko bëggee dama koy woo rek mu daal di ñëw fekk si ma fii ñu daal di def maquillage bu amul fenn noonu lay demee rek si ñeneen nee naa leen man instant bi lu ma mën a dox rek pour bégal leen rek dama koy daal di dox te incha allah da ngeen kontaan si li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show mi ngi noonu defe naa est-ce que man sama heure kay nekk te xaw ma heure bu jot ci 19h 5 minutes tàggatoo ja laay def na instant bi dama war a añi ji man lekkuma ndawal lu bëri moo tax temps yi moom mais yow lekk nga ndawal lekkoo ndawal yow suñu tabaski mu ngi fekk ñu nekk si terrain bi defuñu lakk ko defuñu dara ñu lekk ñu ndawal yow tamit kay dinaa ko wax kay ayca mi ngi noonu mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne yëpp ñoo toogoon di seetaan seen émission Mayna Show ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax fépp foo xamante ni te nga fa rek muy Bamako Mali Côte d'Ivoire en France waa Allemagne waa Italie waa Angleterre waa États-Unis ñoom ñëpp nee naa ñëpp a ngi toog dañu suivre ñu leen di nuyu bu baax a baax ak ñi nga xamante ne aussi ñoo nekk Guinée Bissau Guinée Conakry Mauritanie fépp foo xamante ne rek ni te nga fa ñu ngi leen nuyu wàcc si ba Dakar rek nuyu waa Diourbel waa Kër Massar waa Tamba waa Kédougou ñëpp bàyyi ñu kenn jóge Bamako rek maasale foofu yëpp ba Kidira may nañ ko ñëpp macha allah may ko fi nga xamante ne moom mooy frontière Sénégal may nañ leen ko ñoom ñëpp ak waa frontière lu Mali nee naa Sénégal Mali benn lañ ba tax na seen doomi Sénégal dañuy jóge fi dem Mali doomi Mali aussi jóge fi nga xamante ne moom mooy Mali ñëw Sénégal kon dëkk lu nekk benn rek kenn du ko mas a xar dañ koy daal di bàyyi noonu rek ñuy daal di wéyal ma daal di remercier ñëpp képp koo xamante ne toog nga di ma seetaan remercier naa la bu baax a baax di ñaan yàlla gën ñoo may kattan ak doole ba tax saa émission Mayna Show bu jotee rek ñu ñëw defal leen ko ni ngeen ko bëggee remercier ñëpp ñi nga xamante ne ñoo jàppoon si liggéey bi Mara ma remercier ko bu baax a baax sama caméraman boobu nga xamante ne bu fi nekkee lu ma neex laay def remercier aussi ki nga xamante ne moom moo nekk si régie ba ñu remercier ko bu baax a baax moom tam ñaane ko yàlla may ko gudd fan télé bi nekk ay télé yu baree bari mu dem ba ñuy soxla feneen reportage Sénégal yi ñu yóbbu reportage fële naam rek dama naa ne ay ca mi ngi doon jaajëfal naa ñëpp di leen wax di leen jox di dage suba incha allah si seen émission Mayna Show 17h ba 18h30 tey dama xaabaabal mais heure kii bee ko laaj daal xam nga dama leen namoon 3 jours ñu ngi nii toog gisante ñu dégganteewuñu ñu daal di def noonu rek remercier aussi ñi nga xamante ne ñëpp ñoo nekkoon si live Facebook bi ak ñi nekkoon si live YouTube bi ak seeni commentaire ñëpp ziar naa ñëpp baalu ñëpp ak di ñaan yàlla ñu fekkee suba incha allah ak jàmm ak salaam di leen wax jërëjëf ba suba ak jàmm incha allah